media yëllaay wayal dem leen abonné ci Rewmi Media demal abonné ci Rewmi Media dara du fa am lu dul diine Rewmi Media sëñ Mor di askan wu taaro taaru sellu cosaan la feeñal ay ndam nag yu kenn amul baayam ba sëñ may soose juuf la kenn gënu ko yaayam jëyit soxna bintu cuun la kenn mënu ko atum ganeem addunaam wax nañ ni mi layu teg 857 moom jàmbaar yi kenn magu ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ku gis jotaay bi ñu xam ne tey ñu ngi ci kër Serigne Cheikh Diouf moom Serigne Abdoulaye Khady Diouf ñuy waaj bis bu mag di bisub jàmbaar di bisu Serigne Abdoulaye Khady Diouf ñu toog ak ñenn ci njaboot gi waaye toog ak kenn ci kilifa gi di Serigne Cheikh Diouf moom Serigne Abdoulaye Khady Diouf ñu fas yéene woote bis bi kon képp koo xam ne gis nga jotaay bi rek xam ne loolu mooy sa kàddu woote ñu fas yéene tàmbali kàddu yi ñu ngi ko tàmbale ci soxna Mintu Mbay mu wax ci kàddu soxna yi ginnaaw soxna Mintu Mbay wàcce kàddoom ñu jox sa Serigne Ahmadou Sène mu wax ci kàddu daayira yi ginnaaw Serigne Ahmadou bu wàccee kàddoom ñu jox Serigne Moustapha Diouf mi nga xam ne njaboot la ci biir kër gi mu wax ci kàddu sëti Serigne Abdoulaye Khady Diouf ginnaaw kàddu Serigne Moustapha Diouf ñu daal di jox Serigne Mouda Hawa Balla Diouf mi nga xam ne mooy taawub Serigne Cheikh Diouf muy xalifa Serigne Abdoulaye Khady Diouf mu wax ci kàddu Serigne bi kon soxna Mintu bisimilah. asalaamaaleykum mbokki Mafatihul Bichri maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di ziar suñu seex suñu sang bu baax bi di ziar ak njabootam yal na leen yàlla defal gudd fan ànd ak wér ak wérle sàmm leen sàmm seen njaboot yàlla yàggal la fi bàyyi la fi nga yàgg a ñaanal sa wajur bu góor yàgg a ñaanal sa maam di barkeb sëñ Abdoulaye Khady barkeb sëñ Mor Diouf Diatté maa ngi soññu sama bopp di soññu mbokki soxna yi màggal gi nag jub si na màggal gi suñu màggal la ñun ñëpp a ko bokk na fi ne jàmm jeex na dañ leen takku xam ne daal fi ne bu amatee jàmm màggal gi dafa jeex màggal gi nag maa ngi soññu mbokki Mafatihul Bichri soññu waa koñ bi bàyyiwuñu kenn góor ak jigéen mag ak ndaw bis bi daal bu ñëwee na xam ne sëñ bi jiitalul kenn bàyyi kenn ñëpp la boole ndax ñëpp njabootam lañ muñ ko commencé ci kondaama bi ak njabootam commencé ko ci soxna Ndumbe Ñang ak njabootam commencé ko ci soxna Caama Caam ak njabootam bu màggal gi ñëwee daal bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu góor bàyyiwuñu jigéen ñëpp daal ci màggal gi lañu bokk ñu ngi soññ suñu bopp di soññ ñi ci koñ bi ñëpp yal nañ ci yàlla yóbbu ci jàmm ak salaam ci barkeb sëñ Abdoulaye Khady barkeb sëñ Mor Diouf Diatté. ñu sante yàlla julli ci sangu-sang yi di dellu di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñ borom yàggal ko fi dolli ak wéram bu baax a baax waaye di beral ab siyaar ak nuyoo ak i ñaan Serigne Thierno mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Mor Diouf Diatté di ñaan suñu borom dolli wér gi bu baax a baax a baax ba yéene ji nga xam ne am na ko ngir liggéeyal maam lépp mu maral ko waaye di beral ab nuyoo akub siyaar ak i ñaan suñu sang bu baax bi suñu ginnaaw muy Serigne Cheikh Awa Balla moom Serigne Abdoulaye Khady moom Serigne Mor Diouf Diatté comme ni ko ñi ko jiitu waxee rek noonu la demee bis bi nga xamee ni Serigne Cheikh dafa ànd ak ay rakkam ak i njabootam ak i taalibe yi di ci fàttaliku waajuram muy Serigne Abdoulaye Khady muy tombeek la première bii ñu jëm incha allahu taala bis bi nag sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali jullit yëpp képp ku naan ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah rek sëriñ bi nee na mi ngi la koy soññi di la ko bàyyiloo xel rawat na nag daayira yi nga xam ne dañoo tënku ci kër gi ak daayira yi nga xam ne dañoo am alaaxa ci kër gi doon ay dëkkandoo wala ñu doon ay soppe sëriñ bi nee na mi ngi leen koy fàttali di leen ko soññi nee na buñ ci tuddee daayiratu nooru daaray ni njiital sëriñ Babacar Mbaye nga xam ne njabootu kër gi la nee na mi ngi ko koy soññi di ko bàyyiloo xel waaye di ko soññi daayiratu Miftaahu Saada nga xam ne ñoom it ay dëkkandoo lañ ay soppe lañ nekk ci koñ bi waaye di ko soññi daayiratu Mawaahibu Naafi'u njiital sëriñ Mor Diop soppee Cheikh Mamadou Fadal waaye di ko soññi tamit daayiratu Mafatihul Bichri njiital sëriñ Bara Kassé waaye di ko soññi daayiratu Jaalibatul Maraaxib njiital sëriñ Fallou Ndour waaye di ko soññi tamit daayiratu Nooru Daarayni njiital sëriñ Cheikh Gueye Baye Fall di ko soññi daayiratu Touba li Abdil Mouridine sëti Cheikh yi waaye di ko soññi daayiratu Touba Mourid ga ahlu tarbiya waaye di ko soññi bu baax a baax daayiratu Nuuru Daarayni soppe yi sëriñ Birane Pen waaye di ko soññi daayiratu Makaarimal Axlaaq yi njiital sëriñ Xaadim Fall waaye di ko soññi daayira bi nga xamee ni mi ngi ci koñ bi tënku ci Touba ca kanam ci njiital soxna Daba Diop sëriñ bi nee na mi ngi leen koy soññi di leen ko bàyyiloo xel nee na daal baatub ñëpp moom bàyyiwut kenn baatu féppéet bàyyiwut fenn kon képp koo xam ne yàlla dogal na rek dëkkandoo nga wala ngay am di jàmm wala ngay soppe sëriñ bi nee na mi ngi lay fàttali bis boobu wax na ne bis bi
kat képp koo xam ne da nga koy lebal jàpp na ni soo ko ci lebalee dina la fay képp koo xam ne amel nga ko borit jàpp na ci nga ko war a fay ndax bis bi kat amul benn bis boo xam ne gën na koo kawee kon sëriñ bi nee na mi ngi koy soññi dëkkandoo yi di ko soññi soppe yi di ko soññi am di jàmm yi waaye di ko soññi taalibe yi nga xam ne nag dañoo tënku bokk ci njaboot gi nga xam ne dañoo tënku ci daayira yi nga xam ne ñu ngi ci kër gi yaakaar naa suñ ci tuddee Mafatihul Bichri nga xam ne daayira bi nga xam ne ci kër gi la bokk tudd ci daayiratu Nooru Daarayni sëriñ Babacar Mbaye jiite ko day yóbbaale daayira yi nga xam ne aju ñu ci kër gi yëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen koy soññi di leen ko bàyyiloo xel di fàttaliwaat bu baax a baax daayira bi nga xam ne mooy daayiratu Touba li Abdil Mouridine di sëti seex yi sëriñ bi nee na ngeen xam ne bis bet seen bis la ndax it ku ci nekk rek mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ Touba ñu lëkkaloo am yéene liggéey sëriñ Touba kon kii kenn la ci doon ci jàmbaar kon it sëriñ bi nee na mi ngi leen koy bàyyiloo war xel bu baax a baax a baax ci lépp loo xam ne rek dañ koy fàttali ko waaju baax sëriñ bi nee na mi ngi leen koy bàyyiloo xel muy njàngum alxuraan mi njàngum xasida yi ak salaatu yi ñu def ko addiyal ko sëriñ Abdoulaye Khadi mi nga xam ne ci leer sëriñ Mor Diouf Yatt yi la bokk kitaabun bihi narju minallahi rahmatan wanan ju bihi dunya wa uxra minal karbi loolu moo tax sëriñ bi yëkkati kàddoom ni kon mi ngi digal bépp turandoo sëñ Abdoulahi Khadi na nga jàng kaamul alquran addiyaal ko sëñ Abdoulahi Khadi ku ko mënu itam mu wut kum neexal mu defal ko turandooy sëriñ bi itam ñu leen di wax baay seex yu ndaw yi kon seeni waajur na leen ko defal jàngal leen kaamul alquran def ko addiya sëñ Abdoulahi Khadi ginnaaw loolu itam sëriñ bi mi ngi koy fàttali ñim dëkkandool ci Touba Aliya gi muy daara alquran te baaxoo ko ànd ak ñoom ci at mu ne ñu jiital njàngum alquran mi jëmale ko ca bis ba nee na mi ngi koy sàkku ci ñoom te di leen ko fàttali bu baax a baax ci njiital daara yi sëriñ Cheikh Say Mbàkke waaye ak daara yi sëriñ Mor Mbay ak daara yi sëriñ Maxtaar Sëy ak daara yi Maam Matar si imam ak mbooleem daara alquran yi nga xam ni moo nekk fii ci Touba Aliya sëriñ bi nee na mi ngi sàkku ci ñoom nan ko daan àndee ak moom ñu tàmbali njàng alxuraan mi jëmale ko ca bis ba borom bis bi nag ñaari tànk la doon doxee muy dee xëy ci alquranul karim di gontu ci xasiday sëriñ Tuubaa yi kon moo tax xasiday sëriñ Tuubaa itam sëriñ bi fàttewu ko benn yoon kon nee na mi ngi sàkku ci ahlu xasida yëpp nan ko daan defee rek ñu defee ko noonu muy tàmbali njàngu xasida mi te lim buñ ci am rek doyut waaye nañ ca ëppal xasida ak Mafatihul Bichri kon nee na mi ngi koy fàttali kuréel bi nga xam ne mooy dundal guddi aljumaa yi ci fii Touba Aliya muy masaabihu fit du jaa sëñ bi nee na mi ngi leen koy soññ bu baax a baax ñu tàmbali njàngum xasida mi waaye di ko fàttali itam kuréelub Mafatihul Bichri soppee sëñ Mouhamadul Fadal di ko fàttali kuréelub jaalibatul maraaxib di ko fàttali kuréelub xidmatul xadim mi ngi koy fàttali itam kuréelub saadatu tullaab muy soxna yi nga xam ne ñooy dundal xasida yi ci bisi alxames yi kon sëñ bi nee na mi ngi leen di fàttali bu baax njàngum xasida mi ñu tàmbali ko te continuer ko ba kere ñu àgg ci bis ba lim buñ ci am rek ñu addiyal ko sëñ Abdoulahi Khadi Diouf mi nga xam ni moom la ni fàttaliku ginnaaw loolu itam jëwriñ sëñ Omar Ndiaye njóobeen ak mbooleem ñi mbaaxu àndal baaxoo na andil sëñ bi li mu xasida bu baree baree bari moom sëñ bi nee na mi ngi koy fàttali bu baax a baax na mu ko daan defee rek mu defe ko noonu ginnaaw loolu ñun sëti sëñ Abdoulahi Khadi yi ñi ngi waajal ay jataay ak i plateau yoo xam ni lépp dañ koy def rek ngir waajal bis bu màgg bu sell boobu nga xam ni dañ ciy fàttaliku jàmbaar di sëñ Abdoulahi Khadi ibnu sëñ Mor Diouf Jatti fas yéene nañ cee waxtaan ak dundam ak i jaar-jaaram akub liggéeyam ci borom Daaru Muxti ak liggéey bi nga xam ne def na ko saw jant kon ñu ngi la koy bàyyiloo xel mbokk yëpp bis yi ci kanam incha allah ba keroog ñuy àgg ca bis ba ñu ngi ko fas yéene ànd ak yéen waxtaane jëmm ju màgg ju sell joo nga xam ni léppam njariñam la ginnaaw loolu itam ñi ngi tënk ak dundam ci benn audio boo xam ni Abdourahmane Lo bu Wal Fajri FM moo koy liggéey bu génnee ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp yaakaar naa li ëpp ci ak dundam dinañ ko ci tënk incha allahu taala moom ak dundam lépp barke la lépp xéewal la waaye lépp lu itam ak njub la goo xamante ni ndaw yi léegi ñi buñ ci royee dinañ mën a jub ñoom ñëpp kon bis baa ngi noonu ñu ngi koy fàttali ñëpp muy tombeek muy doon le 1er octobre di talaata bii di ñëw bi dina see insha allahu taala di ñaan yàlla àgg ci ak jàmm te sëriñ bi yàlla may ko ci ndaw mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi yëkkati kaddu ci turu ak ci ndigalul sunu kilifa sëriñ Cheikh Awa Balla Diouf mi toog di xalifab sëriñ Abdoulahi Khadi ibnu sëriñ Mor Diouf Jatti radiyallahu anhuma di ñaan su borom guddal aw fanam lool wéral ay cëram ba mu mottali mboolem naa lim fas yéene liggéeyal maamam ju tëdd ji ak way juram wa di wax ni woote bi nag wooteem digal la boo xam ni ko mbokk yi jiitoo woon waxee rek yaakaar naa noonu rek lay demee ginnaaw bi mu ñaanalee Serigne Touba Cheikh Mouhamadinil Muntaqa yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ñaanal Cheikh Mouhamadul Basir mi nga xam ni moo toogee xalifa borom Daarul Moxti ak njabootu borom Daarul Moxti gépp nee na mi ngi ñaanal itam Serigne Khadim Mbacke docteur mi toogee jotaayab Serigne Modaw Balla ak mboolem njabootu si Modaw Balla gépp di wax ni bis bi nag da ko ànd ak mboolem ay rakkam li ko tàmbalee ci jëwrinam li nga xam ni mooy loxol ndeyjooram di Serigne Cheikh Daaru Diouf Daarul Moxti waaye ak rakkam soxna maam Boussa ak mboolem njabootu Cheikh Abdoulaye Khadi gépp ak bokki taalibe yëpp
nee na ndigal li nag mi ngi ko toxalee ci kilifaam di léppam di Serigne Koso Mbakke moom Serigne Moustapha Hafsa yàlla na fi yàgg lool te wér ak njabootuk Serigne Moustapha Hafsa gépp di wax ni tam woote bi moom Serigne Koso Mbakke moom la ci jiital ak mbooleem njabootuk Serigne Moustapha Hafsa gépp di ci woy itam Serigne Abdoul Hasis mi nga xam ni ku baaxoo di ànd ak moom bis bi la moom Serigne Abdoul Hasis moom Serigne Modaw Balla waaye noonu itam nee na la ci jote ndigal ci kilifteefu seen kilifa Serigne Thierno Diouf mi nga xam ni moo toogee xalifab Serigne Mor Diouf Diatty mu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér nee na moom itam mi ngi koy jiital ci woote bi ak mbooleem njabootu Serigne Mor Diouf Diatty gépp rek bu ci tuddee Serigne Mouhamadou Mbenn mi nga xam ni mooy jëwriñam te topp ci moom dana yóbbaale mbooleem njabootu Serigne Mor Diouf Diatty gépp nee na kër Serigne Mor Diouf Diatty wala sawu jant bàyyiwut kenn mbooleem xalifay doomi Serigne Mor Diouf Diatty itam ñoom ñëpp nee na Serigne bi mi ngi leen di woo ci bis bi di leen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waaye jëwriñ yi kër gi itam du ko fàtte mukk ne mu baaxoo di ànd ak moom bis bi jamono ju nekk muy doomam di Serigne Modaw Balla Diouf général moom Serigne Touba Diouf waaye itam di ci woy itam njabootuk Serigne Abdoul Karim Thioune sanc ñi nga xam ni ñooy jëwriñ yi njabootuk Serigne Mor Diouf Diatty gépp di ci wot itam njabootuk Serigne Mor Mati Nger noonu itam la ci woye njabootuk Serigne Góor Mag Say Diouf gépp ci njiitul Serigne Massamba Diouf ak mboolem njabootuk Serigne Góor Mag Say gépp di ci wot itam njabootuk Serigne Mor Dieng Diouf Tofi ci njiitul Serigne Modou Mati Diouf ak mboolem njabootuk Serigne Mor gépp waaye itam nee na mi ngi ci woo njabootuk Serigne Mor Dieng Diouf nga xam ni fii ci dëkk bi lañ féetee te baaxoo di ànd ak moom bis bi muy Serigne Moustapha Diouf ak Serigne Ibrahima ak Serigne Góora ak mboolem seen rakk ak seenu njaboot waaye nee na tam mi ngi ci woo ci bis bi njabootuk Serigne Birahim Ndiaye nga xam ni Serigne Ibrahima Ndiaye Asta Mbàkke mooy xalifa ba ak mboolem njabootuk Serigne Ibrahima Ndiaye gépp mi ngi leen ciy woo waaye di ci woo Serigne Modou Ndiaye moom itam moom Serigne Aliou Ndiaye Guédé ak mboolem njabootuk Serigne Aliou Ndiaye Guédé gépp di ci woo itam njabootuk Serigne Bassirou Sall di ci njiital Serigne Abdou Karim Sall ak mboolem ay rakkam noonu itam lañ koy yëgale ak a fàttali njabootuk sunu maam Serigne Gora Sarr moom mi nga xam ni moom Serigne Abdoulahi Khady ñoo bokk lépp ay doomi nday lañ bokkoon lépp àndoon lépp doon ay wëllëre doon ay xarit ñoom itam Serigne bi nee na mi ngi leen di woo ci bis bi di leen ci jiital ci njiitul Serigne Cheikh Sarr mi nga xam ni mooy seen kilifa ak mboolem ay rakkam njabootuk sëñ Maam Modou Sarr ñoom itam fàttewu leen ak Baye Ndiouga Sarr Daaru Xudoos Mbora Serigne bi nee na moom itam mi ngi koy woo ci bis bi ak mboolem ay rakkam njabootuk maam Khady Diouf nga xam ni moom mii sët la ci soxna Khady moom itam nee na mi ngi leen ciy woo di ci jiital soxna Adama Diouf mi nga xam ni moo nekk ci bopp njaboot gi ak rakkam Serigne Issa Sarr moom mépp nee na mi ngi leen ciy woo ak njabootuk sunu maam Khady Diouf gépp nee na itam mi ngi ciy woo njabootuk maam Cheikh Sarr ca Tofi ci njiital Serigne Omar Sarr ak mbooleem njabootuk maam Cheikh Sarr gépp sawu jant daal Serigne bi nee na bayiwut kenn mi ngi ciy woo ñëpp ci bis bi nga xam ni bisu waajuram la mboolem kilifa yi nga xam ni ñoom la dëkkandool itam fii ci Touba Aliya Serigne bi nee na mi ngi leen yëgal bis bi di leen ci woo di leen ci fàttali bayiwut kenn tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi nga xam ni moo toogee xalifab Serigne Alhaaji Baara te yilif dëkk bi moom itam Serigne bi nee na mi ngi ko ciy woo ak njabootuk Serigne Alhaaji Mouhamadoul Amine Baara gépp Serigne bi tam nee na mi ngi ciy woo Serigne Mamor Mbakke moom Serigne Modou Boussa Dieng dëkk fii ci Touba Aliya ak Serigne Cheikhouna Mbakke moom Serigne Sidi mu Serigne Abdoul Ahad ak Serigne Cheikh Say Mbakke moom Serigne Abdoul Ahad moom Serigne Chouaïbou di ci woo daal mboolem dëkkandoo yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo dëkk fii ci Touba Aliya moo xam kilifa yi la sëti mag ñi Serigne Ahmadou wax na ko léegi bayiwuñ ci kenn ñoom ñëpp Serigne bi nee na mi ngi leen di woo ci bis bi nga xam ni amut lu dul moom muy bésu fàttaliku ak ñaanal way juróom wu tedd wa Serigne Abdoulahi Khady Diouf ibnu Serigne Mor Diouf Diatty di ñaan képp koo xam ne daal teew na fi yàlla na suñu borom faj suñuy aajo defal la tawfeex zaahiran wa baatinan ci barkeb borom bis bi waaye ci barkeb Seexuna Ahmadul Xadim kaana lahu bi karamihil baaxil xadim waaw kay jërë ngeen jëf kon kàddu yaa ngi noonu kooku dégg ku nekk rek xam ne woote bi am na solo lool kon ñu leen di gën a fàttaliwaat bis bi bu baax a baax bis bi ñu ngi war a dajeeg le 1er octobre mu war a doon talaata bii di ñëw bu dellusee noonu ko sëriñ bi waxee rek noonu la bis bi war a amee kon bis bi bu ñu xëyee des na amal njàngum alquran ak njàngum xasaayit bu demee ba 14h dina amal bernde bu demee ba tàkkusaan jàpp 18h dina fa amal li nga xam ne moom mooy cérémonie bi kon képp koo xam ne dégg nga woote bi rek bàyyiwun kenn bàyyiwun góor bàyyiwun jigéen bàyyiwun mag bàyyiwun ndaw kon sëriñ bi ñaanal mbooloo wari mi media lillahi wa danga lim abonné jiri mi media danga liman abonné jiri mi media danga dara du fa am lu dul di réew mi media danga